yonte yàlla Moussa ba léegi diinaam am na ñu koy topp mooy judaïsme, am na chrétiens yi ñoo topp Isa ak musulman yi mooy jullit yi. waaye ñett ñi nga xam ne ñoo gën a doon ay ponkal ay kàndee ci àddina bi góor musu leen laal ci yar leen yëpp jigéen la. yonte bañ ko ëmbee ñetti weer la baayam faatu, ñaari weer jëm ci ñetti weer, kon ku gisul baayam na ko baayam di yare. mu ànd ak yaayam juróomi at jëm ci juróom-benn at yaayam faatu, ñu jox ko ummu ayman moo ko yore ba mu am ñaar fukki at ak juróom mu jël xadeetu toxu kër xadijatu ba am ñeent fukki at yàlla yónni ko mu am juróom fukki at ak ñaar xadijatu faatu mu gàddaay dem Madina. ana fan la góor dugalee loxoom ci Seydina Muhammad? amul. yonte yàlla Isa far moom amul baay sax tey doomu yoon Mariama ak Isa ba Isa làqu ñu teg ay at Mariama soog a dem. te seetal Isa tey li ko topp ci ay nit passé na 1 milliard, Seydina Mohamed ñi ko topp dem na ba 2 milliards tey. Moussa naka noonu yaayam kese rek. kon ku bëgg a delloo jigéen gannaaw ne ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee, dafa mel ni bu ngeen jàngee science naturelle garab yi nekk fi gën a wow ci désert bi dañuy am dëkk pour ñu am bu mën a résister. garab bu amul dëkk du mën a résister tàngoor, moo tax garab yi gën a métti dëkk yëpp fa ñu nekk moo ci savane yi moo ci désert bi. gisoo tàndoor ma ni cat yi dafay jàng, gisoo werek, gisoo déggu suuruur, garab yi am dëgg yëpp pour ñu mën a résister la. jigéen bu amul woon ween muy décharger wu température bi ko yuuram di jox du ko jig, dafay judd rek dee benn yoon. yàlla def ko ay ween yooyu bën yi nekk ci ween bi ci lay sànnee tooke yi ak dangar yi nga xam ne yuur bi mi ngi koy yebal ci biir yaram. weer bu nekk mu mun a jigéen kese bu ko yàlla bayoon mun na jur juróom-ñetti téeméeri doom. ovules yi nekk ci ndiggam waaye yàlla di ko def règle par weer mu ëmb rek juróomi doom taxaw wala ñaari doom taxaw wala fukki doom taxaw te loolu néew na. ovules yi nekk ci ndigg doomi aadama bu ko yàlla def loon ween rek bàyyi ko ni góor jigéen du doon amati. aadama rek moo doon am xawaa sax du am, fa la mbir mi di yem benn yoon. kon buñ noon ween jigéen ni mu sëggee noonu la xelam sëggee déedéet. góor doole kàttan xalaat, jigéen xalaat pexe. kon fi góor yam fa la jigéen tàmbale. kàttan doole xel, jigéen xel pexe. yii nag bu àttane bu àndee rek lépp daal dina ñooy aw yoon. dossier yi gën a métti ci àddina bi jigéen moo ko géré woon. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ ko génnee Màkka fi maamam yépp tëdd mu daw dem Madina benn ca juróom-benn at ba mu gént ne dafa gis dugg na Màkka. saxaaba yi ne ko nañu dem, dëgg la li nga wax noonu la. mu ne waxuma leen ne ren la de dama ne gént na. ñu ne ko foog ñu dem, yow loo gént nang noonu la. moo tax kilifa buñ ko di forcer, bu bañee nañ ko di bàyyi ndax xamaguñ ban cause la, ban contexte moo tax mu def li. mu ànd ak junni nit ak ñeenti téeméer, ñii na junni ak juróom-benn téeméer la. bañ ñëw ba Hudaybiya lu dem ci ay 20 kilomètres balaa ngay dugg Makka, waa Makka ne lii dugg ci daal doo fi dugg mukk. ci gàttal coow dem kaw coow dem suuf, ñu ne dañuy signé benn pacte, bàyyil ba déwén nga ñëw ndax li daf ñuy delloon rek. génnee woon nañ ko ànd na doole dugg. lan lañ doon bind bokk na ca lañu bind ngir gàttal, ku jóge ci yow bu ñëwee ci ñun duñ ko delloo nag ñu ko, waaye ku jóge ci ñun ñëw ci yow na nga ko delloo, waaye ku jóge ci yow ñëw ci ñun duñ ko delloo. ah yonte loolu nag lan la. ummu salama daal di ko wax ne ko nangul, mu ne ko yaa ko wax de soxna, mu ne ko nangul. yonte bi signé, sahaaba yi génn rimoor yi naan yonte bi waxu jigéen rek la toog. dem na signé pacte fu ñu jëm, ku jóge ci ñoom bu ñëwee ci ñun nañ ko dellu, te ku jóge ci ñun bu demee foofu ñoom duñ ko dellu. mu ne kaay waxal gaañu ñu mooy tàmbalee di ngadde. mu ñëw mu ne ko wax, mu ne damaa xam ne yow Muhammad ku xasa ñam sa mbaax, xam sa yiw, sa ragal yàlla, sa tabe, sa yiw, ku xasa gëm boo ko delloo dafay doon sa ambassadeur mu tasaaral la foofu diina. xamuñ liñ def waaw, te ku nekkoon ci yow ba xam la du lay bàyyi bay dem ci ñëw. nee nañu mbaam bu lekkee lem dafay dee. waaw parce que lem moo dàq ñax,
dootul bëgg a lekk ñax te kenn mënut a am lu suur faam ci ndem kenn du ñam Seydina Muhammad di ko bàyyi di dem feneen. dossier boobu ci la yonante amee chance demante tàmbalee am ñuy làqatu di tuub nekk Makka di tasaare diina. ñu teg ci ñaareet la yàlla soog a andee fatu Makka iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadkhuluuna fii diinillaahi afwaajan. kon dossier boobu jigéen moo ko géré woon. bu heure bi jege rek nga wax ma aj ko incha allah. lii xew na ci àddinay lislaam am na benn jigéen kooku moo doon fu raxasal Seydina Muhammad kawaram ñu ko di Ummu Atiya moo ko doon joosal tànkam di dindi fett yi waxuma ne bu ngeen demee def ko de yemal ci sa soxna kaay bësal ma kaay nangamal ma c'est pas sûr Ummu Atiya ndeysaan bu gisoon Seydina Muhammad mu ñëw ne ko sa tànk yi de fett na mu jël kii daal ko boosal. waaw balaa may wéy danaa fa jaaral dara ngeen xam jigéen boobu lan la jëriñ ummatu Muhammad. ñeent fukki hadis la mokkal ci Seydina Muhammad turam dëgg-dëgg mooy Nusayba bintul Haris bun Kaab bu yontoon ne armée mooy jël médicament yi topp leen ku gaañu moo lay faj. yéen temps mu ñëw yendu si kër Muhammad fóotal leen amoon na borom kër li ñuy tudd na jigéen ñi dañuy dugg néegu njulli moo ko doon def danaa ko leeral lan moo tax parce que tubaab yi ci loolu la ñuy jaar tey bëgg a dóor l'islam ne dañuy xarfal jigéen ñi l'islam àndiwu ko fii la ko fekk ñu bañ a tilimal deru l'islam danaa ko leeral ci kanam. Ummu Atiya lii lu fi jaar la jóg loolu conférence njëriñ bi mu jëriñ laa bëgg a nettali moom bu doon sang néew day fekk yenn néew yi dañoo yàq seen bopp ci cabinet ci saw wocc nañ ba yàq miir bi boori nañ ba pajaas bi yëpp yàqu na te nit ki nag dund nga ba dara desul dee nga ànd ak sa honneur waaye nga dem ba bëgg a dee nga yàq pajaas bi yëpp ci dem àll yàq lal bi yëpp ci saw miir bi yëpp nga wocc ko njëganaay bi yëpp nga bori ko ndeke ñeent mbir moo koy def rawat na ci jigéen la gën a bëri moo tax may laaxe biir encore leeral ko pour bu ma fi jógee dootuma ko waxaat ndax wax naa ko waxaat ko sama sago kuy dee nga ànd ak sa dignité ki lay jegeñ du la seexlu du tufli du jël ay mentalaatu di ko def ji bakkan boo demee ci morgue yi ñii sang néew ni ñu sonne da ngay ñëw di sang nit fekk yàq na boppam yëpp ci sobe bu mag bi lal ba mu tëddoon yëpp saw na ko ba muy senn ci suuf miir bi yëpp salte na xanaa ñu dem jënd omo raxas ko njëganaay yi kuñ ko saxaat doo ko jël xanaa nga dem cuub ko lépp nekk na ay bori wattaqu yawman turja'una fi ilallah bés bu mujj boobu li lay gàcceel daw ko bés bu mujj boobu li lay toroxal daw ko lii yàq sa bés boobu te ñii sang néew am na ñuy nettali de bañ koy sang malaanam yëpp cabinet lañ ci fekk bañ koy sang di ko génne lal baa ngi siit saw néeg ba xanaa ñu penti ko lépp miir bi dafa yàqu ndeke jigéen ñi la gën a dal dana dal góor mais boo seetee ñi mu dal yëpp téeméer bu nekk daanaka juróom-ñetti fukk yi awa jigéen lañu ñaar fukk yi mooy góor ndeke juróom yi moo koy war ñeent yi moo koy waral nga nekk waaba jiba mbaa nga nekk karabaane wala nga nekk pànk mbaa nga nekk gànc boo nekkee soxna nag nga mucc ci waaba jiba mooy kan yaa ngi sëy ci kër gi waaye jabaru papa nga ak yele bu sa yaay jëkkër bu wootee nga daw ñëw sukk jël ndox jox ko doo ko xool sa yaay nga njëkk koo fóotal sa borom kër mi ngi toog fële bu ne benn nga ne ñaar bu tëddee yóbbu bopp penk nga tëdd yóbbu sa bopp sow boo yekkal say goro nga upp ba mu sedd guy góor gaa ngi ñaag rek sa jëkkër mu tàng rip ba muy wiccax loxo bu ne lii nag nga ne ko bu la neexal bàyyi yow noo mu ne lii mu ne fase ma bu du yow sa morom
yaa ngi seel papam yaa ngi seel yaayam waaye moom seeloo def na li mu mun yëpp wax na li mu am yëpp xiifoo maro du sa kër du sa dara waaye bu ne la lii jant la nga ne ko weer bi bu ne lii béy la nga ne ko xar la bés bu kooku ñëwee wokk boppam ci eti papam wala yaayam ne sama soxna si de man dama ko bëgg a yeewe nga ne boo ko yeewee ma ànd ak moom kii mooy ngeen ci jigéen kii mooy waaba jiba mi ngi seel papa ak yaay te seelul borom këram kii bu dee dafa yàq boppam dana cabinet wala mu saw wala mu bori wala mu wocc bi yàq néeg bi yëpp ñëpp xam ne kii ndeke lii mu doon feeñal ci biti ak li nekkoon ci biir du benn lii mooy waaba jiba kon bu ñu leen waaba jiba bañ leen de ñaaral gi mooy karabaane say xaritu jëkkër bu ñu teewee nga daw gàttul leen lal basang bi di leen xooleel ay gerte di leen defal ataay sa jëkkër toog fal teg loxoom ni na cëy bu ma defaloon lii du la ko defal mukk moo tax góor ñi léegi gisoo ku judd rek bejjaaw problème yi rek la waaye sama bos bi nag bokk ci de déedéet soxna si dafay togg ba mu neex di ma jox yal na yàlla fay ko yàlla guddal fan macha allah xalaat bu ëpp dafay teel a bejjaawloo nit ak ngay liggéey ci géej wala xam-xam bu dem dayoo yooyu dafay weexal nit waaye ñu bëri kër boo duggee Dakar téeméeri kër boo gis juróom-ñetti fukk yëpp seen jëkkër mi ngi ci cimetière yi waaw ñaar fukki borom kër yu jigéen rek nga subhanallah problème bu bëri bi mënatuñ ko dékku ñu ñaan yàlla dee benn ñu dem awa xariti jëkkër bu teewee ngay damm sa baat di jigéenal te sa jëkkër boo yoo xam ne ngay xuural sa baat pour jéem koo déstabiliser mooy karabaan pànk nag mooy kan mooy sa jëkkër nga teqali kook mbokkam yëpp teqali kook am di jàmmam yow kenn moom kenn mucc ci waa ba jiba mooy kan yaa ngi sëy ci kër gi waaye jabaru papa nga ak yaay bu sa yaay jëkkër bu wootee nga daw ñëw sukk jël ndox jox ko doo ko xool sa yaay nga njëkk koo fóotal sa borom kër mi ngi toog fële bu ne benn nga ne ñaar bu tëddee yóbbu bopp penk nga tëdd yóbbu sa bopp sow boo yekkal say goro nga upp ba mu sedd guy góor gaa ngi ñaag rek sa jëkkër mu tàng rip ba muy wiccar loxo bu ne lii nag nga ne ko bu la neexul bàyyi ko yow noo mu ne lii mu ne fase ma bu du yow sa morom yaa ngi seel papam yaa ngi seel yaayam waaye moom seeloo def na li mu mun yëpp wax na li mu am yëpp xiifoo maro du sa kër du sa dara waaye bu ne la lii jant la nga ne ko weer bi bu ne lii béy la nga ne ko xar la bés bu kooku ñëwee wokk boppam ci eti papam wala yaayam ne sama soxna si de man dama ko bëgg a yeewe nga ne boo ko yeewee ma ànd ak moom kii mooy ngeen ci jigéen kii mooy waaba jiba mi ngi seel papa ak yaay te seelul borom këram kii bu dee dafa yàq boppam dana cabinet wala mu saw wala mu bori wala mu wocc bi yàq néeg bi yëpp ñëpp xam ne kii ndeke lii mu doon feeñal ci biti ak li nekkoon ci biir du benn lii mooy waaba jiba kon bu ñu leen waaba jiba bañ leen de ñaaral gi mooy karabaane say xaritu jëkkër bu ñu teewee nga daw gàttul leen lal basang bi di leen xooleel ay gerte di leen defal ataay sa jëkkër toog fal teg loxoom na cëy bu ma defaloon lii du la ko defal mukk moo tax góor ñi léegi gisoo ku judd rek bejjaaw problème yi rek la waaye sama bos bi nag bokk ci de déedéet soxna si dafay togg ba mu neex di ma jox yal na yàlla fay ko yàlla guddal fan macha allah xalaat bu ëpp dafay teel a bejjaawloo nit ak ngay liggéey ci géej wala xam-xam bu dem dayoo yooyu dafay weexal nit waaye ñu bëri kër boo duggee Dakar téeméeri kër boo gis juróom-ñetti fukk yëpp seen jëkkër mi ngi ci cimetière yi waaw ñaar fukki borom kër yu jigéen rek nga subhanallah problème bu bëri bi mënatuñ ko dékku ñu ñaan yàlla dee benn ñu dem awa xariti jëkkër bu teewee ngay damm sa baat di jigéenal te sa jëkkër boo yoo xam ne ngay xuural sa baat pour jéem koo déstabiliser mooy karabaan pànk nag mooy kan mooy sa jëkkër nga teqali kook mbokkam yëpp teqali kook am di jàmmam yow kenn moom kenn
kooku taxoon na mu lay jël déedéet bés bu muy dee rek foog yàlla déshonoré ko ni mu déshonoré ay mbokk jëkkëram. sa jëkkër jox la junni na jox ko sama jigéen nga jox fi ñaari téeméer li jot nga damm sa sër lii baax na. ñeenteel mooy kan mooy pànk moom mi ngi ci mbedd bi rek dañ maa ndeyale dañ maa magale maa njëkke diw sa jëkkër yaram yëpp mi ngi tilim ci blancheur bi la koy yóbbu. kenn ku mu doon ci ñi buy dee dana yàq boppam ci wanag bu mag wala mu yàq boppam ci wanag bu ndaw wala mu bori yàq néeg bi yëpp wala mu wocc yàq néeg bi yëpp kon nañ dellu ci yàlla ni mu amee ci jigéen noonu la amee ci góor. sa góor bu teewee nga may ko billet Makka defal ko lépp te doomam yaa ngi teg pool ci boppam boo gisee ay moromam yu jigéen nga jënd leen ay sarbet jënd leen ay ndàngam te sa jabar ngi ne la dàllam findi fer moo ci nekk. kon li ma bëggoon a tudd mooy jigéen boobu dafa magoon doon jege Seydina Mohamed di xam ay problème mu këram ndax jigéen ñi daan nañu yëngal kër Seydina Mohamed waaye kooku moo doon dem ci ñoom di leen waxal yonent bi li muy yenu doy na ko bu leen ko andil ay problème. kon jigéen dafa yàgg liggéey ci lislaam jigéen dafa yàgg defar dafa yàgg baaxal li ñuy dugal seen xol occidentaux yi naan bu ñuy donn góor ñaar jigéen benn ne loolu injustice la ne jigéen nañu fippu bu ngeen fippu fi ngeen jëm jigéen amul ñaar jigéen ñett la am góor benn la am bu ñuy donn alalu àddina jigéen ñett la am góor am benn. kon lu jigéen bëggati sa papa ngi nii toog sa yaaya ngi nii toog am ku la nobaan si dama laa bëgg nga ne ko oto laa bëgg mu jënd oto jox la or laa bëgg mu jënd booyatu or jox la ay moquette laa bëgg nga dem jënd machine laa bëgg nga dem jënd déjà yow am nga benn sa baaya ngi ni sa yaaya ngi ni est-ce que ni dina nobaan sa càmmeñ ba koy jox loolu yow ñu nobaan si la defal la mboolem teraangay àddina ngay sëy say bàjjen say yumpaañ dëkkandoo yi ñu feesal la walis tepp am nga ñaare sa baay bu dee nekkal gor nga jël benn yóbbu nga am ñett sa càmmañ bàyyi ko mu jël ñaar tey benn bi muy ndonom ci waajuram beneen mu denc ko bu ñu la fasee nga ñëw mu yor la sa jëkkër bu dee nga ñëw mu yor la sa doom bu téye ne ko demal sa nijaay mu yor say doom kon lan ngeen bëggati jigéen ñett la am góor benn. kon occidentaux yi li ñu naan jigéen injustice la ba am na benn réewu arab du ma ko tudd pour diplomatie dama ko tudd ndax bëgguma yëngal dëgg moo ne xel déedéet sama soog ñëpp jàmm la ñu am ba ma yëngal du tey mooy ba ma sengoo di tëj Kaolack waaw te daf ma tooñoon rek wala damaa gis tabaski benn bés korité benn bés gàmmu kenn du ko feetu temps boobu da ngay ñaan nu mu tudd permission waaw Kazu Rajab amul feet Tamxarit amul feet ma song waaye keroog ñu dul fay waxtu bu naqadi mooy seen bu ñuul boobu maa ngi ne nongu ci biir tey neex naa netti loo ay démb téedé ñëw dugal ma ci gri bi bugg a toj alkaati yëpp ne ma génn ci biti wala ñu summee ko rek yàlla nañ leen fekkee aljan keroog booba Senghor de chef protocole mooy cheikhu léegi mu dem ci Senghor ne ko doomi góor nga téye de na ko wax nga musiba de kon génne leen ko ñu génnee ma semaine bi ci tegu ma dem ba buntu police Ndorong xam ma ceeree la jokkoo wala déggu ma defaat fa bu gën a métti teeb ñu dugalaat ma ne ko ne boo demee nga ne sa doom bi foog naa xel bi moo waay di nañ ko yóbbu Kabona wala Fann man ma léegi xaw ma Kabona fan la nekk sax waaw boobu temps yaram bi tàngoon na waaye léegi jàmm rek laa bëgg salaamun hiya hattaa matla'il fajr jàmm rek laa yéen ummatu Muhammad loolu du tàngoor sama diina laa doon défendre Noël ñu am une semaine Pentecôte ñu am fukki fan ak juróom bay def 15e national de la jeunesse fête des pères fête des mères Pentecôte Ascension Toussaint ñun amuñ ci dara 95% lii rek moom ma wax la woon Senghor waaye du bañ ko bu leen yëngal mukk na ngeen nekk ay ñu set ñu sell ñuy dox jàmm laa bëgg ci yéen lii xew réew mi di ay yëngal bëgguma kenn ci yéen bokk na ngeen nekk ay modérateur di seddal di baaxal di fay ay bu leen taal ay abada ay baaxul
ay lu mu la jox ay moo koy jëlaat waaw moo koy jëlaat kon dégg nañ solo si wax bi leer na waaye incha allah taala heure bi fi mu toll tey dama dikk di waxtaan ak samay gars yi mooy kon ndono bi dégg ngeen ko kon li ñuy dugal seen bopp ne jigéen benn la am góor ñaar déedéet jigéen ñett la am góor benn la am bañ lay ngoro loolu laaj te ñu jox la bu ko amul yi mu lebi ko ngay sëy mbokk yëpp dajale feesal ay walis nga yóbbu am nga ñaar bés ba sa bàyyi dee nekkal góor nga jël benn sa càmmañ bàyyi ko mu jël benn muy ndonoom beneen nga mu épargne ko bés bu sa sëy naqare nga ñëw mu jël la bés bu sa sëy bu sa jëkkër faatoo nga ñëw mu jël la sa doom bu tëlee yóbbu ko foofu sa doom bu bëggee jàng bitim réew ñëwal mu dimbalal ci paas bi lii moo tax l'islam defoon bi dafa teel a wutal jigéen solution ñu ne jigéen dafay iddaw góor du iddaw góor dafay iddawu kay góor dana am période yu mu toog l'islam du ko may mu denc jigéen foog mu iddaw yàlla may na la ñeenti jigéen nga fase kenn muy iddaw pareegul tant que jigéen iddaam jeexul séyam jeexagul kon l'islam du la may nga denc benn jigéen kon dafay doon juróom kon toogal ba jigéen pare idda nga soog a jëlaat kon góor iddaw na day jàng nga jël juróom nga takk benn jigéen mu dem sonna la lool sa doom bàjjen la sa doom nijaay la ñu bañ mbokk ba yàqu ñu ne bàyyi ko ñu may la rakkam wala bàyyi ko ñu may la magam tant que idday ka la jeexul mënoo jël kii ndax boo ko jëlee dafay mel da ngaa boole ñaar ñu bokk ndey ak baay kon yaa ngi iddaw ba tey kon sew yi la ñu bàyyi fële ñëw di diaboliser l'islam déedéet góor dana iddaw ci juróom-ñetti bërëb bind naa ko sama téere bi da ngeen ko gis incha allah aywa ñaareel bi mooy ñu ne l'islam dafa xañ jigéen bànneex jigéen day judd rek ñu ne nañ ko xarfal l'islam dafa ñëw ngir massacrer bànneexu jigéen dafa ñëw ngir détruire sëyu jigéen l'islam daf ko fee fekk Seydina Ibrahima moo ko njëkk a def alayhi salaam ci góor ñi waaw ci góor ñi ci jigéen yi jabari Tubba moo ko njëkk a def Tubba mooy buur yi nekkoon Yaman ku falu Kajoor Damel ngay tudd ku falu Waalo Barak ngay tudd ku falu Fuuta Almaami ku falu Ndukumaan Bëlëb ku falu Égypte Firawn ku falu ci Romain César ku falu ci Perse Kisra ku falu woon Yaman Tubba ngay tudd moo njëkk a sàng kaaba gi malaan soxnaam moo ko njëkk a def lu tax ak lu tax Ibrahima def ko nit ñi seen yaram du benn danga gis ko nag ku dijj yax la nga gis ko kooñoor nga gis ku dijj bët nga gis ko sew ci bët da ngay foog ne dafa xetame nga gis koo xam ne ay bëñam dafa saaraar nga gis koo xam ne ay bëñam dafa gangasle ba mu def ñaari rang ci biir rang ci bit du ngeen koy gis nga gis doom judd mu am ñaari rang ci bëñ am ko judd far du am bëñ yu baax sax awra tamit noonu la mel jamono Seydina Ibrahim seen mbindeen dañoo doon ay ponkal seen awra même bu ñuy dox bu ngelaw bi di ëf seen malaan seen kaw muy joosu day mel ni ñu ngi ànd seen soxna buñ ko amulee dañ koy wuti ci mbedd bi yàlla daal di yónnee malayka ci Seydina Ibrahim ne ko maa ngi jéggal ne wàññil ci sa nangam kon yaram bi nekk ci biir bu yàggee joosu daf koy miin bu joosootee du ko def dara kon dootoo demati jigéen bu lu sa jigéen Seydina Ibrahima moo ko njëkk a defal boppam Tubba dañoo nekkoon ci ay xare Himyar Ma'in Tusum seen capital moo doon Sarwaax après ñu toxal ko yóbbu ko Ma'arab fa la buur bu jigéen bi nekkoon di Bilqiis Tubba soxnaam dafa nemmeeku xale yi njaaloo bëri ci ñoom ndeke ñenn ñi nga xam ne maa ngi jéggalu lu ñuy wàññi ci ñoom seen mbindeen dafa jéggi dayoo du yem fa ko yàlla yemale ni muy laalee seen malaan dañuy dem ba yëg seen bopp même buñ gisul seen borom kër du ñu mën a muñ dañ koy wuti te njaalo lu gën a salte ci àdduna mooy njaalo li gën a bon di gën a yées ndox mu bon miy jóge ci awray njaalokat yi bu waa safara demee ba mar ne nañ leen may ndox Rislin bu ko Maalik jëlee mooy njiitu safara
bu ko jëlee buy bëgg a xel li waa safara dañuy yuuxu dëpp ci kaw safara safara si lakk seen kanam moo leen gën a ñu naan ndox moomu dañuy yuuxu ndox mi doy na yow Malick ñu dëpp seen jëy yi ci kaw xalu safara yi ngir bañ a gis ndox ma wala bañ koo nokki te kooku mooy bawoo ci awra yi njaalookat yi góor yi ak njaalookat yi jigéen yi waa kon ki koy def fu mu jëm bu ma magee bàyyi ko góom dana wér bàyyi lëgët bu ñaaw you see you understand all right góom dana wér bàyyi lëgët bu bon a bon waaw moom jabaru Tuubaa moo ko njëkk a def l'islam fa la ko fekk bés ay téeméeri at lii jëkk na juddu yonent yàlla Isaa ci ñaari junni at ba yegg ci ñetti junni at lii dafa yàgg yonent yàlla Ibrahim fii la ko fekk bi maanaam fii la ko bàyyi loolu laa bëgg a wax ndax ci góor ñi sunna moo ko bind Ibrahima moo ko njëkk a def jabaru Tuubaa moo ko njëkk a def ci jigéen ñi ba yonent yàlla Muhammad ñëw ne ba yàlla yónni ko délégation yi di ñëw di jébbalu si na ñun de am nañu ay jikko ñu nettal la boo ci rafetlu ñu wéyal ko boo ci rafetul ñu bàyyi ko mu ne innama bu istu li utammima makarimul axlaaq am ngeen ay baax la ca baax dama ñëw ngeen mottali ko la ca baaxul bàyyi leen ko ñuy tudd ñun dañuy def nangam ñun duñu naan sàngara baaxul ñun duñu def riba baaxul ñun dañuy sàcc baaxul di wax benn ñun suñu doom yu jigéen seen awra dañ koy wàññi mu ne ko lan moo andi musiba boobu mu ne dafa am ñoo xam ne seen mbindiin dafay dugg ci biir maa ngi jéggal te yàlla tax ñii seen mbindiin nii lay mel bu ñuy dox li ñuy yëg day dem bu ñu amul borom ko dañ koy wuti ñu bañ askan yi jaxasoo xeet yi waaso yi gii di tilim ñuy def loolu wàññi seen nangam waaye duñ ko généraliser de ci ñenn lañ koy def ñi ko mel la ci ñooñ lañ koy def ñi ko melloo ñu bàyyi leen yonent ne kon màkkuruma lu tedd la kon waxul faratal waxul sunna l'islam da ko fekk kon bu ñu nee bay jabale si l'islam moo def loolu lu ci yoone l'islam ku ko def baax na ku ko deful baax na jarul na ñuy bëgg a maquiller l'islam maquillage bu bon kan moo ko andi Afrique amul woon Afrique nit ku ñuul xamu ko woon ki ko andi mooy Kanka Moussa ñu ko dee Mansa Moussa ba mu aji jee Makka ci ay 1324 mu ñib si 1325 bu ma xel naxul mooy ki njëkk a nekk buuri jullit ci Afrique moo andi guro africain daawul yóbbu guro ci takk waaye moo andi guro ci takk danaa wax li tax ba mu demee Makka ba muy aji Makka ay téeméeri gëléem la sëf ay or lu nekk ba ñaari junni at yi gisuñu ko am alal ni Kanka Moussa amul déedéet moo tax war nañ ko jàng économiste yi xam nan la dajalee ay milliards yooyu moom Kanka Moussa moom moo samp jumaa bi njëkk ci Afrique moo Djingarabere moo nekk Tombouctou ba mu demee mu gis arab yi di def lii mu ne moom tamit Mandé jigéen bu njaaloo bu faatoo duñ ko rob ci sëggu julli di ci sëggu kilifa yi dañ koy dugal ci paxu garab tay ko ngir njaalo ni mu bone wala ñu dugal bu fekkee dafa am doomu njaalo bu dee dañ koy dugal ci grotte wala caverne yi paxu doj yi ñu tax ko foofu mu ne kon lii tax loolu du leen dal moom daf koy yóbbaale lii moo ko andi ci empire bu Mandé mu gis waa Màkka bu ñuy tabax bu ñuy takk tàndarma la ñuy andi ba mu ñibbisee mu dugg ci àll bi gis tool waaye tool dafa tooy mu bàyyi ko tool mënut a dem jàkk dafa yàq ba sagi mu gis màdd dafa ratax mu bàyyi ko mu gis taba mu gis dafa ratax mu bàyyi ko mu gis guro fu ñu tuddee war a dugg ci Côte d'Ivoire mu andi ko ñu ne ko lii nag mu ne waa Màkka tàndarma la ñuy def tàndarma du garabu fii ma jël lii ngir mu wutu tàndarma mu ne pasin bu rëy moo ci nekk guro boo ko yéey njëlbeen bi dafay wex boo ko muñee ngay won na tuflit ba fa muy jeexee dafay neex kon sëy bokk leen fi ngeen yaroo ngeen muñalante muy won sa wex ngay won wexam fii ak ñett at ñeent at nga jël jikko mu jël sa jikko kon de ko guro lii la moo tax ñu ko yóbbu ci takk guro boo ko fellul doo ko mën a yëy kon ndeke jëkkër ak jabar bu ñu felluwul naa fekk du fa dugg ana unku bi dugg na ci miir bi parce que dafa fett
miir bu feetul unku du fa dugg. kon jëkkër ak jabar bu naa fekk dugg rek dañoo daal di ŋaayoloo waaye bu ñu ŋaayoloo naa fekk du mos a dugg. te sëy bu tas baaxul balaa la yonent fi mu tëdd ci Medina da nee nañ dafay biiñ bu déggee ñaari jullit ànd nañ bàyyi nañ tañ lii tax Seydina Muhammad biiñ jaadul nit di ko def li koy reeloo li koy muuñoo la ñu war a def. ba tey guro da ngay fekk ci pañe guro gu weex guro gu tikk gu xàll bu xonq kon bu ñu defalantee noonu nga xajal sama wàll ma xajal sa wàll kii dafa xonq yow ñuul ki nga xajal ko kii dafa ñuul yow ko xonq nga xajal ko foyer bi dafay neex kon musiba du fa am lii moo andi góor ñu naan bidaa la de benn bidaa yonent bi jëndoon na pantalon solu ko kon pantalon yi bu ñëwoon nañ ko summi tey fëgg jaay lay doon walla yonent bi jàkkam bi amuloon ay sooro amuloon mihrab rajo bi jumaa yonent am na ko tey amu ko kon yi baax nañ ko jël waaye yi baaxul nañ ko bàyyi waaye lu ñu laala ñu ne bidaa la loolu daf ñuy delloo gannaaw lii moo gaañu lislaam yal na yàlla sàmmuñ yaa rabbi waaw kon mi ngi noonu xarfal bi ñuy wax lislaam dafay gaañ jigéen dafay méttital jigéen fii la ko fekk ku ko def nga ko ku ko deful bàyyi sa yoon la du tee nit doon dara méttital jigéen moo lislaam moo ko tere man dem naa benn dëkk ci Éthiopie digganteem ak waa Soudan benn xeet bu fa ne ñu leen di Somar ñoom jigéen balaa muy sëy dañuy jël wenn dagg tuñam dugal ci lu tollu biteel bi boo leen gisee da ngay foog ne benn xaj buy ñëw la te ba tey bàyyiwuñ mun ngaa jël kurpeñ bi dugal ko ci tuñu jigéen dañ koy yeew ñoddi ko ba mel ni benn lam ñu dugal ci ban bu ñu defar comme kubéeru nangam métit bi est-ce que l'islam accepté na ko déedéet kon yéen jigéen ñi na ngeen ànd ak xel bu njëkk li doon xew dafa xewatul dañ doon ñëw doon ay tubaab ñu xàmmee leen tey dañoo ngemb ay nit ku ñuul ñi ñun yebal ñu pour ñu yàq suñu diina fépp fu l'islam jaar mooy fi baax civilisation bi mu àndi mooy meilleure civilisation ci monde kon góor ñi yéen laa di waxal da nga dem ba nekk ci biir sëy yow nga ñuul sa jabar ñuul nga geestu gis mu jural la doom bu xonq cooy nga ne dafa njaal déedéet njaal am na ku ñëw ci Seydina Muhammad wax ko mu ne ko demal seeti say géléem amul bu ñuul mu ne ko waaw mu ne ko demal seet géléem yi ko jur nga seet seeni maam ba mu seetee géléem bi mu fekk ñetteeli maamam ndeke dafa ñuuloon man sama soxna mi ngi nii tubaab la dafa xonq yal na yàlla guddal fanam yàlla rafetal mu jëm yaa rabbi lu ma jur yàlla na tekke ñaari doomam ñu ngi nii toog dañoo ñuul kuku comme man ëllëg ku jigéen ki sëy mu am jëkkër bu ñuul ana xonqaay yaayam mi ngi ci saatu si dënn gi mooy li mel ni plastique bu ñu rendee xar dañ koy dagg sànni bu ñu rendee nag dañ koy dagg sànni dafa mel ni plastique kenn du ko yëy ñaari nit bu ñu àndee dafa mel ni nga jënd vinaigre ak diwlin nga def ko ci benn kaas bi gën a oyof mooy nekk ci kaw bu ngeen dencantee dangaa xonq moom mu ñuul doom bi juddu ñuul jël melokaanam melokaanu yaayam yàlla mi ngi ko denc ci saatu si dënn si fal yanzuril insaanu mimma xuliqa min maa'in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib ndoxi góor fi muy génnee yàlla nee na li waroon a doon luy siiw mandi ko ci ndigg doom bi juddu mel noonu li nawta siiwagum yàlla nee na ma denc ko ci saatu si dënn ba ëllëg ba ma amee fu ma ko génne ma génne ko yaayam dafa ñuuloon papaam xonq mu ñëw xonq ni yaay ni papaam ëllëg mu dem takk jabar bu xonq moom dafa xonq jabar ju xonq ñu jël doom bu ñuul ndeke maamam bu jigéen ba ñuuloon te yàlla dencoon couleur ba ci saatu si dënn si mooy soog a feeñ kon nañu ànd suñuy xel ñoo xaw njaare nga ne dafa njaal déedéet bu leen teel a accuser doomu aadama ndàmba bi yàlla la lim ci def moom rek moo ko xam nañu muñalante nañu jéggalante nañu baaxu liñ doon tudd ci ay jigéen yëpp yàlla may nañ ko fi ci réew mi ñëwal ci maam Kumba Ndooy li ngeen def ci seen lettre bi seen téere bi maam Kumba Ndooy li Limaamu Laay am dafa gont yaayam moo xëyoon dafa dencoon
toujours moom moo doon jox maam limaamu xaru tabaski ci géttam ki bàyyi maam limaamu maa ngi jéggal toujours moo doon joxe xaru tabaski mu yafal benn xar ba mu jekk xar bi dem ànd ak moromi xaram yi ba ñu wottee ci ñax bi bay naan ci déeg bi ndeka jësit mu ngi foofu jësit ñu daan ne tataf bi maam ku mën doon dencal borom këram rek xuus ak moom jëm ci biir di ko dugal di ko génne pour xër ko naq ko mu dee xale yuuxu ne suñu maam lay xar bi mu doon dencal suñu maam bu góor ngir tabaskeem jësit bi jël na ko nenañ maam ku mën fa la sànne mboole malaan yu oyof yu diisam sànni di ko ca biir ñu ne ko soxna si bul dem mu ne ko bii ma joxoñ kilifa gi ne ko bii sa mooy sa xaru tabaski man maay dee ngay yow bu kuy gi waaye kuy gi bu du dee mu man ma dem nettali lii maam ku mën moo ko def muy jëflanteeg jësit bi di jëflanteeg moom bet dindi ku ci gémmiñam kooku bu juree Limaamu Laay wallahi jaadu na mu jur kii moo defoon lii ngir doomam am tey ji nee na waaye nekk borom kër ga mi ngi ca kër ga xam na baatinam mu ne ko soxna Kumba mu ne ko waaw mu ne ko li ma doon jaay jaar na ki jamono doon wut xamuñ fan lay feeñe ji feeñ na ci kaveer mooy ajibu daa iyallah kon jigéen moo xëyaloon doomam mu gont ñu dem ca gaaya am ko jóge Fuuta ne dafay jàng téere bu ñu dee ihmiraar ñu ko dee maam Ousmane mu ñëw di jàng foofu bu demee ca teen ba mooy duyal jigéen ñëpp maam Faatumata Wàdd Welo gis ko muy ku baax mu dem ci kër gi ci nawet ñu mu daal di béy witteen defar ay sër yu rafet ba mu déggee Cheikh Omar Fuuti jóge na penku ñëw mu daal di ko jox càmmiñam ne dama jox ko ne ma ñaanal ma am góor yàlla jigéen nii la doon def ñaanal ma am góor yàlla waaye tey fu muy liggéey ban banque la mooy lan foofu yéeme na mu ne ko sër bi boo demee nga joxal ma ko Cheikh Omar Fuuti na ma ñaanal ma am góor yàlla bi Alpha Mayoro yegsee rek Cheikh Omar Fuuti lal benn bi taraxlaayoo benn bi tàmbale wasifa moo seeta li yàlla may Alaaji Maalik ci xolu Afrique occidentale française seen capitale fa la def zawiya muy Saint-Louis ñëw ba capitale bu Sénégal mu samp zawiya digg dëkk bi lan moo ko may maam Ousmane dafay romb benn fas ba du naan ndoxi ndaal mu tukki ñëw guddi mu ne ko soxna si fas bi sonn na de te moom du naan ndoxi ndaal nu ñuy def mu ne dinaa ko wëggi mu ne ko teen bi ca àll ba mu ne ko fa laa jëm de xaaju guddi maam Faatumata Wàdd Welo mu téye fas bi dem njëkk ko may ndox mu naan mu suqi ko sang ko ci xaaju guddi gi de daa di feesal paanam ne pour mu yenu ko yóbbaale ko baag bu mujj ba njàppaan téye ko njàppaan ñun waa kaw gi ñoo koy xam njàppaan téye ko mun a koo génne ci xaaju guddi gi mu wàcc ci biir teen ngir génnee baag bi ba muy génn mu dajeek maam Ousmane ci pind bi mu ne ko mën nga seet si mu ne déedéet ñu bokk dégg benn baat mu ne li naroon a yëngal jamono ci yàlla ñu doon seet ban jigéen lañ ko jox nañ la ko tey mooy Alhaji Malick Sy kon jigéen moo xëyoon ca gaaya yàlla may ko Malick Sy moo tax réew mi yëpp da nga dégg xalifa waaye xalifa général Tidiane foofu rek la ki ko liggéeyoon mooy maam Faatumata Wàdd Welo ñu jóge foofu ñu dem Poroxaan maam Momar Anta Sali dëkk kaw gi bunt kër néeg bu nekk ñaari bunt lay am buntu ndeyjoor buntu càmmoñ nitu yàlla yi dañ lay nattu yu métti ngir bugg laa jëriñ kuñ bugg a tooloo foog ñu xuus loola mu ne soxna Mariama tegal ma ndox dama bugg a sangu nit kese moo koy def mooy dama bugg a laal ndox soxna si jël faxa def ci ndox dem teg ko ci wanag bi sukk ci wetam ndeke nawet la ngelaw bi riddi ci kawam mu dotti taw ci kawam lëndëm bi ci kawam ba njël maam Momar Anta Sali génn Sali Mbàkke génn ne lii lan la njuuma wala lan mu ne ko man Mariama Bousso la mu ne loo fi wut mu ne ko yaa ma joxoon ndigal ne naa la dajal ndox da ngay serlu mu ne ko lu la tee de mu ne ko seen ndigal laay xaar mu ne ko ndigal yàlla na doon sasoo ci njaboot ba tey murit bu joxee ndigal te bu ne weer bi feeñu danañ woor ba déwén kenn du dagg maam jaara la mu ne ko lën na maay guddi sa doole njaboot yàlla na mel noonu seetal lii tax dëkk teel a màgg amul Touba te Touba mooy gën a màgg Touba amul port amul aéroport seen mbool moo gën a niin seen poos a gën a tilim kan moo ko def maam jaar mu ne ko tey jii tuddatoo Mariama waaye jaaratullaay nga tudd ki dëkkaal ak yàlla
kon maam Jaara moo liggéey loolu. fan la ñuy mujjee si mooy waajuri sama xarit bi mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass borom wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatul xuldi bi la buxtaani is annani xalifatu tijani mawhibatu min seetul adnani bàyyi na nangu ak ñàkk nangu moo ci yam yàlla def na ma bu Cheikhu Tidiane wéyee man maa tegu foo dem ci àddina bi buñ ne kii taalibe ku topp sénégalais la te du wolof du doomi Sénégal taalibe Baay la. Nigéria dem na ba ay 100 quelques millions waaye téeméer boo jël daanaka neel juróom-ñaar fukki yëpp taalibe Baay la waaye way juróom la de dafa am benn xutbu zaman bu doon dox ba yegg kër moom Alaaji Abdoulaye fekk mu tukki mu ne ko sa borom kër laa gane si woon mu ne ko dafa tukki mu ne kon maa ngi dellu mu ne ko déedéet boo ñëwee ci kër fekk ko fa borom kër bu jigéen bi nga fekk ko fa bu góor bi nga fekk fa bu jigéen moom nga fekk mu dem ci wanag bi dëjal ko ndox may ko mu naanagum ba muy laal ndox mu daal di ko defal ndékki defal ko ba mu rafet mu ñëw mu jox ko mu xéewlu mu ne comme xéewlu na maa ngi dem soxna si ko ngan ñett fan de seetal ngan ñett fan tey da ngay ñëw ci kër ne salaamaaleykum ñu ne dugalal bool yi gaaw balaa gan bi di ko gis ñu sant bari ñoo koy def ak sama mbokk séeréer yi séeréer moom boo ko fekkee muy lekk saaj fa xuut bokkoo ci de bokkoo ci maa ngi jéggalu sama ñaari xarit yi professeur Sonde maa ngi jéggalu professeur Pam de maa ngi jéggalu samay kàll lañu incha allah taala ci noonu soxna si gane la ko ba ñett fan ba muy ñibbi mu ne ko soxna si fan yëpp yow rek laa doon ñaanal mu ne ko bu sa borom kër dikkee nga ne ko am na ko fi ñëw nii sa borom kër bu ñëwee nee ko di ëkk nii la mel mu ne ko noo tudd mu ne wax ko melokaan bi rek mu ne ko ñaanal naa la da nga am doom jooju nañ ko tuddee Seydina Ibrahima alayhi salaam fépp fu jant bi tiim ci àddina bi dina fa tiim njobootam yàlla defu ko wallahi yàlla def na ko buy Amérique ci Atlanta tubaab bu xonq toog di wasifa nga dem ba ay Afghanistan ñu yore ay wér di Tijaani kon maam Astu Jànq moo ko liggéey fii ci Taïba Niassène mu àdduñu ponkal bi te mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass buñ jëloon Aysatu li awal li waajur Ceerno Muhammad Sayid nii la buñ jëloon Adama Ayche waajur Cheikh Omar Fuuti Taal nii la buñ jëloon Saafara Diallo di yaayu Ceerno Abdou Karim Diallo bi joxoon wir di Tijaan Cheikh Omar Fuuti Taal koo laal ci rek góor ñu mag ñi jigéen ñu mag ñi ñoo leen jur maa ngi ñaan bu ngeen fi jógee tey kenn ku nekk na dem sukkal jëkkër na ko baal ma àq fexeel ne ko tegal sa bopp sama kaw lupp fii mu teg ko nga dindi kaala bi kaala xajul foofu nga dindi mbaxana bi nga raay tuuti yaram bi awa foofu nag dootul talat li muy wax waaye na nga ko muñal foofu li fay xew yàlla du ko bind waaw loxo jigéen ci bopp yow tam nga bëggal ko nga ree tuuti mu ne sama góor lan la nga ne ko ba ma nekkee xale bu ñu demee bu ñu amee match man kenn naa marqué fukki bit waaw dafay neexal nee na fukki bit lay marqué te wallaay fekk na boo ko tegalee bal ci camp bu amul góol penalty bi du dugg allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah dafay neexal kër moom it yenn temps bëggal ko nga ñëw bës ay tànkam tuuti comme doon nangu beneen góor bës ko yenn temps nga jël li ñuy xoosee tànk kaay ma xoosal boo génn yenn temps nga jënd jus buy bisaab baax na buy baax na nga ñëw boo ko joxee bu demee bi bu koo xolli ne ko baal ma xolli la dégg jigéen dafay gën a kontaan nga xollil ko mu mucc tuuti nga ne ko may manta ma mucc awa léegi dana kontaan bu kontaanee dana ree yow tam comme keroog daf la laajoon ba nga ree lan la
ba nga ko sa vidéo yi yow tam laaj ko boo ko laajee du jom mu ne suñu koñ yëpp man maa daakoon defar bisaab bu ma defoon bisaab dañ koy giiroo fekk yàlla xam ne moo gën a wexle lii dafay neexal kër waaye fu ñaareel bi boo génnee ci mbedd bi ngay ree ak ay soxnay jàmbur boo ñëwee sa kër mel ni muus bu naan diw bu tàng loolu baaxul loolu baaxul yonent yàlla Muhammad dafa doon ànd ak yaay Aïcha ñuy daw ñuy daw ñuy def course lii laa ba yéen ñëpp tey kontaan ngeen yàlla xam ndax danaa fi ñëwaat tey waaw li may wax maa ngi koy bu ma ñëwaatee tam ngeen xam ne Abdullahi moo dellu si waaye jaam bi alhamdulilah doy la naa ci àddina li yàlla def doy na bind naa téere ngi jàng ngeen ba léegi maa nga jàngale sama kër dimanche bu nekk damay jàngale aljum bu nekk damay jàngale fii ma ne woon dañ ma tëj ngir rey ma foofu moo gën a oyof amul fu ñu ma tëjul du Caad du Maroc kii ngeen dégg tey jii ñu koy tudd kere ba ñuy jàpp élèves yi di leen yóbbu ñuy guerre Libye kere ba ñuy bombardé Wadi Dum fekk maa ngi foofu te dañ ma jàpp rek yóbbu ne mercenaire te du ma mercenaire déedéet li fa dee kenn xamul na mu toll kon fanu yàlla yëpp maa ngi ko doon muñ ngir yéen ba tey jii lu ma yàlla teg ngir ummatu Muhammad am jàmm nangu naa ko buñ ma doon diri ci mbedd bi tamit te mooy intérêt islam man accepté naa ko damay toog saa rek am ko ñu ne sëñ bi jéggal ma dañ ma fayoon ne naa wax nangam ci rajo bi ci yow dañ ma fayoon naa bind ci yow ma ne bu fekkee nga saaga ma mooy tax nga am dolli la tax luy noppal ummatu Muhammad laa bëgg na ngeen gën a góorgóorlu na ngeen gën a bëggante na ngeen gën a soppante kii jaamu yàlla bu juuxoon seen biir la fu ngeen natt mbëggee la bëgg na la ëpp loolu samay jigéen na ngeen muñal suñuy baay na ngeen muñal suñuy yaay li nga xam lépp ci nit boo ko xamee boo ko waxee pénc ba tas da nga xam ne kii li mu wax du dëgg waaye maslaa ko da nga ànd sama borom kër li mu wax tey nii déedéet dafa doon wëndaalu ci àll bi rek waaye nangul ko ngantam alkamalullahi mot cëru yàlla la sa soxna dina la ne lii fukki dërëm laa ko jëndee fekk dërëm la ko jëndee nangul ko dama demoon ci teen ba fekk ca pénc ba la demoon nangul ko dañ la ko dénk ngir nga dimbale ko na ngeen dund dendu Seydina Omar bun Xattaab Omar ñëw na ci këram soxnaam alsere ko di coow Seydina Omar sëgg ba ndaw si noppi mu ne ko pare nga mu ne ko ma paral na mu ne ko na nga mottali taab bu bënal dafay gaañ boppam soxna si kersal Omar di génn ki mu àndoon ne ko yow bëqat nga yaa ngi coow fii ci dëkk bi ndeke yow nii nga doonee tàppet mu ne ko noppil kii bu ma solee lu sedd moo ko fóot bu ma lekkee lu neex moo ko togg bu ma naanee lu sedd moo ko root bu ma duggee ci néeg bu am cuuraay moom moo ko def bu ma yàlla nattoo ba ma dellu di nit ki laay àndal ci lal bu ëmbee man maa ngi nelaw moom mi ngi wéeru ci bopp lal buy wasin sans gagne sans perte la mun na dee doom bi juddu ñu nangu sant bi ci moom jox ma ko ëllëg bu ma ko yónnee yaay bi yónni ko mu bàyyi bu yaayam def sama bos kon bàyyi ko mu wax lu ko neex man nangul naa ko xale yi foofu laay ajee si na ngeen fonk way judi Firawna lu jant bi tiim moo gën a bon gannaaw Iblis woote na ne moom yàlla la ana rabbakumul aala yàlla bàyyi ko Muusa ñaan yàlla guddeeg bëccëg dara sottiwul mu ne yàlla kii li mu rey ci mbindeef ngir man bu ma judd ngay seetaan kii mu ne am Muusa kii dafa am benn sens de mooy dafa fonk way jur moo tax li nga yonent yow nabiyu nga rasul nga yàlla mayoon na la àlluwa may la tawraata nga bokk ci ulul azmi sa ñaan mënul ci moom dara xanaa mu weddi yaayam ne bés bu weddee way juram ak mu torox fekk Muusa buy ndékki daf koy andi ci yaayam muy uppal yaayam ba yaayam lekk ba suur mu lekk desit ba buy añ mu andi añ di nax yaayam ba mu lekk desit ba reer tamit noonu waaw Muusa dem ñaan yàlla mu dëddale leen dëddale baaxul da ngay am sa jabar bëgg nga ko ba bëgg a dee ñu dëddale la
nga am sa jëkkër bëgg ko ba bëgg a ñu dëddalal nga am doom bu lay jëriñ ñu dëddala la nga am xarit bu lay jëriñ ñu dëddala la nga dem ba ñu may la nomination ñu dëddala ak directeur ba ñu dàq la nga dem ba bëgg am licence maîtrise def doctorat ñu dëddala ak njàng ngay dox ci mbedd bi di gens rek allah xëy dina métti lii luy jeex la ah mu dëddale ko moom dëddale ko ngir yàq waaye dëddale ngir diina am jàmm Firawna xëy benn bés a demul ci yaayam jël yatam di dox ba ñëw fekk mu toog ci biir gouvernement bi ne Firawna mu ne ko man de bi léegi lekkuma ndékkiwu ma naruma añ mu ne ko yaay ñëwul mu ne ko ñëw na kay waaye li nga doon def nga deful ñëw di waxtaan ak man diif ma bu ma lekkee nga lekk desit ba mu ne ko yaay yooyu bés yi du tolloo waay tey dama nekk sama mbiru nguur gisoo ministre yi mu ne ko Firawna man ngay wax mbiru ministre Firawna man mi la ëmb wasin la nampal la di la setal nga toog ci biir ñu ne mbir nguur ngay toppatoo boo juddul woon da nga nekk buur mu ne ko mbas ma la waay mbas ma la ñett fan la ci teg mu lab ci biir géej ga ba léegi Firawna nee na mes nee na menten kon képp ku bëgg a réussir ci yéen na toppatoo papaam na toppatoo yaayam dem leen sukk ci ron yaay yi ngeen foon seen tànk yaay jéggal ma da nga doon wax ma lay sàllawlu da nga doon wax ma lay nangam Léopold Sédar Senghor jot na ma ñëw aj jotaay bi Léopold Sédar Senghor dawul jullit waaye dama ko di faral di tuddum ki dafa doon ñëw sama wayjur dafa doon dalal ñëpp ndax alquran moo ko wax wa in ahadu mina mushrikiina istajaaraka fa ajirhu hatta yasmaa kalaam allahi summa ablugha ma'manahu ku dul jullit bu ñëwee ci yow di wut ndimbal làq ko jox ko mu lekk jox ko mu naan nga fexe koo yóbbu bi fi am sécurité moo tax sëñ bi bu Senghor ñoon def koy dalal doon ko joyante bul def bul wax bul nanga man gis naa sama papa Amilcar Cabral ñëw ci moom Amilcar Cabral bu Guinée Bissau ne ko sëñ bi man nag li ma jaaxal mooy Gambie réyul te am na indépendance 65 Guinée Bissau ak Cap-Vert man yéeg naa wàcc naa ba sonn Portugal bañ na ñoo jox Espagne indépendance maa ngi ci makki bi rek sama papa ne ko may ma mu toog sëñ bi jóg kàbbar di julli moom mu jóg kàbbar moom tamit man lii moom ma jaaxal te nekkuloon julli sëñ bi sëlma mu sëlma sëñ mu ne ko Amilcar Cabral mu ne ko waaw mu ne ko nag bu fekkee dëgg nga bëgg mu ne ko indépendance yow mu ne ko gis mu ne kon bu ma deewul du ñu am mu ne ko yaa ko tudd mu ne ko naa dee tey ñii ñooy homme d'état ak homme d'état du benn naa loru sama askan jëriñu waaye sama askan nañu loru man ma jëriñu du ñooñu ñoom Kwame Nkrumah Modibo Keïta Sékou Touré ñoom Julius Nyerere ñoom Jamal Abdel Nasser ñoom Ahmed Ben Bella aywa waaye dafa dem rek 1974 ñu daal di ko rey ca déwén sa rek 75 ci la ñu amee indépendance Cap-Vert ak Guinée-Bissau mooy parti boobu ñu doon dee PAICC parti africaine boobu pour l'indépendance bu Guinée-Bissau ak les îles du Cap-Vert moo tax ma tudd Senghor yaay bi ñi laan baaxum mooy bokkum dafa doon daanu mbetaan waaye bu Senghor xëyee xam ne kii maire bi tey ni mu meluwul du jàngi du dem Ngazouril day toog bu yaay bi xaacoo di daanu mu ndaamaloon waaye dafa am doole mu yenu ko dugal ko ci néeg bi dar ko ba yaay bi sedd mu dem wuti sunguf defal ko ruy subhanallah Senghor doon def ruy yóbbu ko ci wanag bi dimbale ko mu sangu mu andi ko ci néeg mu jox ko mu naan yaay ji sëgg wax dara ndekk mi ngi koy ñaanal am ci mbokk yi ku ne Senghor bi narut a tekki ñëpp ñu ngi ci école bi di jàng moom mu nekk ne yaayam lay toppatoo mu ne ko xanaa bu dee njureel fen la bu dee njureel du fen ba dëgg la kii dana raw ci jamono kan moo njëkk a am agrégation ci nit ku ñuul ci français Senghor tiim réew moo xam ne 95% jullit lañu nga dem ba mu sàppi la nga bàyyi te kenn coup d'état la kan moo ko am Senghor ci yaay la ko amee ak papa kon li ma bëgg ku fi jóge na nga dem tuubal sa yaay na nga dem tuubal sa papa nit ñi rawante wuñ ci alal du ci njàng ci lu ñu rawante mooy barke baa jege na gémmiñ waaye duñ ko wax ci kese fi may jeexalee si walla boog mooy jigéen ñi dañuy sonn ci ëmb doom bu góor buy judd dafay supp jàllañ
doom bu jigéen buy juddu dafay ŋalañu xam ngeen ŋalañu nii lay def waaw balaa muy ñëw dafa yëngal loxo bi yëngal ko ba xam ne dara takku ci mu teg ko ci dënnam lii mooy matu mu yëngal càmmoñ bi xam ne dara takku ci mu teg ko ci dënnam weq tànk ndeyjoor ba mu xam ne dara téyewu ko buti di laalu ko dara laalu ko mu teg mu bank ko tànk càmmoñ mu yëngal ko bu dee góor la mu supp jàllañu ci lu xat li yaa ngi biiju mi ngay siicu bu dee jigéen la mi ngay ngalañu tànk bi doo dënnu yaay ji mu soog a ñëw bu loxoy njëkkee génne bu ñu gaawal def césarienne yaay bi de kiñ ko njëkk a defal mooy César moom la njëkk a xotti biir yaayam génne ko moo tax bu ñu koy defal ñun césarienne dañ ko césarienne waaye bu doom bi ne putt yaay bi gestu doom bi jooy mu daal di muuñ fàtte na métit ba kan moo mën a fay kii kan moo mën a fay kii benn onk jigéen ci matam bu ñu ko tegee góor mu seey kon nañu muñal jigéen ñi buy bajante bàyyi ko rek yàggee dana dal waaye kàtti tey nga mel ni déedéet jàttank loo ko fóot mu xeeñ beqit ngemb loo ko fóot xam nga li ci des li séeréer na laa ma ndigal laa ndigil de waaw ngeen muñalante bu baax a baax am na benn njëriñ ngeen def ko bu jigéen demee ba ëmb na bind bismillah rahmaani rahim ñetti yoon benn bi daf koy tomb maas ko mooy bu góor benn mu tomb ko du ko maas mooy bu jigéen benn bi du ko tomb du ko maas mooy ngunu ngana da nga koy bind ñetti yoon bële góor la bële jigéen la bële ngunu ngana du góor du jigéen bu góor bi mooy tomb nga ko maas nga ko bu jigéen ba tomb nga ko waaye maasoo ko bu góor bi tomboo ko maasoo ko ndax noonu la wàccee alxuraan amuloon tomb def koo dab bismi ba miim ba bul fa dugal dara waaye haa bi nekk ci allahu bi dugal ci huwa miim bi nekk ci rahmaan dugal ci samadun miim bi nekk ci rahim dugal ci wahaabu mu jox la latif dana mucc borom di ko naan bés ba juróom-ñaari fan bu xëyee naan ci raay biir bi buy tëdd naan ci raay biir bi mu desal ci tuuti bés bu yëgee ak mat dafay raay biir bi dem dana mucc la keroog maa ngi ko doon leeral ci tafsir bi dégguñ ko miim ba duñ ko ci def ndax miim bi bokk ci turi yàlla bi yàlla daf ko fa dugal bu bañ mu nekk bismillah bañ mu nekk billaahi rahmaani rahim ndax bu nekkoon billaahi day nekk giñ nit du ko attan moom ngeen déggaloon keroog ba may wax laajte naa kenn tontu ma damay natt sama njaboot ñëw na ci sooratu buruj wa maa naqamu minhum mu illaa an yu'minu billaahi boobu du giñ billaahi boobu xarfu jar la bokk rek bismi bi nekk ci baa boobu kooku du dégg nañ ko billaahi mooy giñ billaahi wallaahi tallaahi waaye billaahi bi nekk ci biir alxuraan du ngiñ am na ñu ne sëñ bi dafa daanoo ma de xam naa li ma wax de bismi bi la kooku jaar la ak majruur bismi bi nekk ci buruj jaar la ak majruur du ngiñ yàlla bu giñoon billaahi rahmaani rahima nit du ko attan lii laa waxoon dégguñ kàddu bi yal na yàlla sàmm leen na ngeen gën a góorgóorlu ci njàng bi ci jaamu yàlla bi bëggante soppante bu ko yàlla dogalee da ngeen gisaat jaamu yàlla bi bu ko yàlla dogalul ngeen xam ne jaamu yàlla bi tàggu na leen gërëm naa ñëpp xala bu ma kenn incha allah li ma bëgg mooy ñun ñëpp nañu ŋarti ci buntab yàlla gi nañu ŋarti ci buntab yàlla gi nañu jiital yàlla teg Seydina Muhammad ku ñu teg nga soog ko teg fanatisme bi nañ ko bàyyi dafa ñuy delloo gannaaw daf ñuy néewal doole man sama bëgg-bëgg yëpp mooy bés ma toog du ma gis rongoñu benn jigéen lii rek moom lii ma neex bés ma toog du ma gis rongoñu benn jigéen lii laay ñaan yàlla lii laa bëgg bés bu amee lu yàlla dogal ci man baax na ma gis bés benn jigéen sànniw ñu ay malaanam ci mbedd sànni ay walisam fayul mu fay jëliwuñ ko bés bu ma xëyee gisuma tuy sant naa yàlla ku mag ki wax na ko muy seen philosophe boobu xam ngeen ko mooy règlement bi nan la tudd balaa may jàll ma leeral foofu dara téyel ma ko lii lan la mooy golob bi mooy wundeelu 24 heures fu jàkkaarloog lumière bi am bëccëg fu ko jox gannaaw nekk ci guddi ñun bu ñuy naan jant baa ngi ni di sow 17 heures ci ngoon
Australie mi ngi naan jant baa ngi ne di génn muy 7 heures ci njël bu ñu nekkee ci minuit ñoom ñu ngi nekk midi ci bëccëg ñoom bu ñu nekkee minuit ci guddi ñun ñu nekk midi ci bëccëg lii kooku ku jàngul dana ko xam ñun fukki waxtu ak juróom benn